Bismillah. Oui, recule. Gauche ou droite? Non, prenez la décision. Ok. Ouais, mais attends. Série porno yi ñuy tourné ci réew mi ndax daa mënta dakk. ñaaw na ci doomu réewu Sénégal. lii kay dafa rafetul sax ci gis waxuma laa dégg. dëgg rek def yàlla. lan la lu xew. li xew rek nga bëgg a xam xippil say bët ta xool. sama saag bi sax a ngi përier. moo yee di përier ndax jëf ji ñaaw ji damaa xam ne bu doon comédie la sax jaru ko. bu mu jaay ngoram ndax comédie wala ndax télé wala ndax théâtre. ñoom yaakaar nañ ne buñ dugalul lu bon rek. duñ ami vue. waaye damaa yaakaar ne xanaa ñoom duñ xalaat ne dinañ ami doom ëllëg. ku ko dul xalaat du la neex defal. te xamuñ ne site internet yi dañoo mën a denc archive. li nga waxoon 2009 mën na nga génnee 2015. 11500. waa gars yi xaar leen man daa moo bëggoon laaj mais scénario bi kan moo ko bind. ki nga xam ne moom moo bind scénario bi ki nga xam ne moom moo cadré ki nga xam ne moo wax stop. waa West man kooku laa bëggoon xam turam. moo di Pathé Sène wax dëgg fa yàlla ba nga xoolaatee vidéo war nga xam ne carrément li nga def nii dara baaxu ci. Pathé Sène moo bind scénario bi. waaye non. mais waa ji rôle bi ku ko gën a ñàkk jom amul. mel ni ngaaka belende muy waddal tubay.